mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi di mbokk taalibe yi ba léegi dañuy ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii ci 11e jour ci weeru koor gi édition 2024 ci résidence Khadimou Rassoul ba léegi rek comme ñu ko baaxoo depuis saa su ne nga gis noonu waa café gi nekk noonu ku ne xam ne nag ñoom tamit nag ñoo ngi ci waar wi mën nañ ne ndogum daanaka bëreetul waaye café gi lu ëpp dem na ci li nga xam ne mooy commission yi lu des as néew ñu ngi koy tàngal ngir def ko ci bari koy commission bu manqué incha allah ñu loolu li nga xam ne moo di café gi gis noonu équipe café gi nekk noonu macha allah waaye gis ngeen noonu Ahlu Café Touba pain njiital jëwriñ Baye Talla Gueye ngeen gis mu nekk noonu moom tamit ginnaaw xam ne ni mburóom lu ëpp rek joxe na ko waaye di as néew incha allah ñu ngi koy dagg ngir dajale ko jox ko commission yi nga xam te ne yàlla dogal la ñoo si des incha allah ngir ñu yóbbante leen ko incha allah yéen noonu ñu am solo lool mbokki taal bi nekk na dagg li xam ne moo di mburu yi yéen fàttali rek 11e jour la ci weeru koor gi édition 2024 ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam ne mooy janoo jumaay Touba ji macha allah ñu am solo lool barkalla yéen gis noonu rek xéwal yu mucc ay bi lépp rek mbokki taal bi ñoo ko tax a jóg ku nga xam ne mbokki taal bi ñooy jaayante xéwal di ko indi li nga xam ne moo di sang bu tedd bi Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba ngeen gis noonu ñu am solo lool waaye nag ñu ñaanal sang bu tedd bi Soxna Maam Issa yàlla suñu borom gën ko fa yàggal lool tamay ko wér macha allah gis ngeen mbokki taal bi ñu ngi toog noonu ci lal di taaxal xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi waaye dañ fàtte rek Ahlu Café Touba yokk ba ñoom tamit ñoo nekk nii toog nii ci lal yi ñu gën cee ràññee suñu yaay May Bousso ak Soxna Maam Jaara Mbacké ak sunu yaay Soxna Astou Sall ñoom tamit ñu nekk moom tamit ñu ay jàmbaar loolu nekk jëwriñ ci li nga xam ne mooy Ahlu Café Touba yokk ba waaye gis ngeen mbokki taalibe rek comme ni ko baaxoo amee rek ñu ngi nii toog nii di taaxir ko tiim sa kaas ak say mbrosé tàndarma rek di taaxir la waxtu bi rek incha allah ngir ñu amal li nga xam ne mooy dog bi waaye nag den ko révisé war rek 11e jour la fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam te ni moo jàkkaarloo jumaa ji waaye nag di tàllal loxo mboolem mbokki bi nga xam te ni liggéey Sëriñ Touba ñor na leen ñu ngi leen tàllal loxo baax ci waar yi ndax ku ne xam ne ne waxtu dog bu jotee fépp fu mbooloo nekk rek seen xel duñ dem fenn fu du kër Sëriñ Touba gi dugg fi xéewal ci xéewal yi xam ne moom la Soxna Maam Issa Mbacké yi teral li nga xam ne moo leen mbokki taalibe gis ngeen noonu rek mbokki taalibe ñu ngi toog noonu di taaxitu rek li nga xam moo di waxtu bi rek ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi leen fàttali rek 11e jour la ci weeru koor édition 2024 ñu ànd ko seen télévision Ahlu Café TV waaye yéen na ngeen si noonu sang bu tedd bi Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bi Sëriñ Modou Fassal si Massamba di ko ñaanal suñu borom yàgg fi tamay ko wér macha allah ñu koy jaajëfal baax a baax a baax gis ngeen mbokki taalibe rek comme ni ñu ko baaxoo amal saa su ne ñu ngi nii ku ne tiim say kaas di taaxir rek gis ngeen sàppee góor yàlla ñu ngi noonu tam tamit di xel café yi ndànk-ndànk soxna yi ñoom tamit kenn dem ñu des macha allah ñu ngi ñëw toog taaxiru rek ginnaaw li nga xam moo di waxtu bi incha allah waaye gis ñoo ne jëwri yi nekk noonu Cheikh Abdou Ahad Gueye nga xam ne kon tamit jàmbaar lool ginnaaw xam ne ëpp séddal na ko ba noppi rek mi ngi noonu toog di taaxir li muy waxtu bi mu tamit mu am li nga moo di ndog li macha allah